boo xam ne jullit nga tey loolu yaakaar naa ni dina la frappé mais alaaji entre Iran Israël les États-Unis yëf yi dafa gën a complexe xam nga surtout lu mel nii man nag géopolitique même su fekkee ni xam nga un journaliste moom ci lépp lay gëstu mais des fois dañ ci dégg ñoo xam ne alaaji wax dëgg yàlla nañuy wax mais ay retaan daf la jàpp gis nga les États-Unis tey ku xam les États-Unis xam ni ñoom ay nit leen ñoo xam ne seen intérêt buñ nga gisoon biir safara sax te ñu mën faa dem dugal seen loxo génnee ko ñëwaat nañ koy dem génnee ji ñëwaat loolu moom ça moom c'est les États-Unis alaaji dafa am lu xew mooy que ni pendant des années wala sax voire des siècles les États-Unis dañu toog ci bopp àdduna bi yilif ko ñu dem ba jëmmi jamono alaaji ñu gis ni yëf yi mi ngi soppeeku am na ay menaces menaces yi nag mën nañ cee tim seen allié direct mën naa ni Chine la boo jógee ci Chine ñëw ci Russie muy Poutine boo paree teg ci peut-être yenn na ci Moyen-Orient bi tax ma tudd leen mooy que ni alaaji Moyen-Orient bi tey réew arab yi ñu ci bare bari ay réew lañ yoo xam ne lu ñu yore ci stock alaaji bu crise amoon mën nañoo alaaji crise mënoon na am ay dizaine d'années teewul ñoom ñuy vivre nice good fine duñ sentir crise bi te loolu du may États-Unis à ce que muy continuer di àdduna bi di def lu ko neex léegi boo xoolee li xew nii tey déjà yëf yi jax na ci côté Iran mais États-Unis booy xool mi ngi si jéem a profité sax pour di jéem a jaxas wàllu Moyen-Orient parce que maanaam ñu jéem a def lu ñu tudd beneen bi ci des mooy tey Iran xam nga pendant des années gars yi dañ leen embargo teg ci seen ndodd ay daan yu métti yu diis yoo xamante ni si ni alaaji loolu mën naa ni sax bokk na ci li gën a yeexal dox bi nga xam ne moom la ñu war a dox parce que am na ñu naan xam nga Iran dafa lancé wu ci defar bombe atomique loolu nag les États-Unis ñoom d'accorduñ ci woon ànduñu ci ñu ni ko bul def Iran ñi dafay def léegi nag gars yi commencé jël sanctions yi dis yooyu di ko teg ci kaw Iran parce que Iran bu amee tey bombe atomique alaaji mais non seulement mën na aar boppam bu baax mais tey réew yenn ci Moyen-Orient ak réew yu bare bari Iran mën na leen a protéger waale te loolu su boobaa tey mën naan une partie du monde dafay rëcci ñi nga xam ne ñoom ñoo les États-Unis léegi nag pour que loolu bañ a am loolu maanaam loolu benn la ci beneen bi ci des mooy Chine bi nga xamante ni si ni alaaji mi ngi dox bu gaaw bu rapide boo xamante ni si ni li ko permettre mooy ñoom les États-Unis dañu mën naan presque embargo Iran ni dootuñu jëndee ci ñoom su rawatina seen pétrole bi léegi nag waa Chine ñoom ñooy dem di ko jëndee ci ñoom ba pare di ko jëndee nag lu maanaam ci njëg gu gën a yomb loolu dafa permettre à ce que Chine bu waroon dox benn day dox ñaar ba ñett bu ko defee ni muy développé dafay gaaw très rapidement léegi nag ñoom pour xëy na empêcher loolu parce que ñoom boo gisee problème bi am alaaji les États-Unis dañu déclencher guerre ak Iran même pas 24 heures wala 48 heures ñu rey Ali Khomeini dem rey guide suprême bi am na ñuy wax ñi nag naan dañ ko fa bëgg a jële teg fa koo xamante ni si ni tey dafay def li américains yi bëgg mais man gëwuma loolu parce que alaaji ko xam iranien yi xam ni peuple lañ boo xam ni duñu accepter mukk di nekk esclave kenn parce que loolu maanaam xëy na ñoom loolu la ñuy wax xel mënees na ko parce que guerre boo xam ni mais déclenché na maanaam guerre bi dafa déclenché rek Ali Khomeini la guide suprême nekk cible Donald Trump vite fait ñu localiser ko dóor ci kawam maanaam mu faatu léegi nag maa ngi gis depuis démb ak bërki démb ñu naan kii moo ko wutu kenn wutoogu ko am na ku yore intérim bi nag parce que loolu maanaam ñoom ni ñuy tabbee seen guide suprême alaaji lu ñu tëgg la déggoo Ali Khomeini il avait dit que ni moom jëmmi boppam ji amatul solo parce que moom mag na ba pare te liggéey nañ ci seen ginnaaw loo xam ne wóolu nañu ko ba moom jëmmi boppam ji bu fi génnoon àdduna sax du tere révolution bi dina continuer c'est extrêmement important nga xam ni ñoom tey ni ñu koy tëggee maanaam su ma juumul commission bi 80 personnes la juróom-ñett fukki personnes ak juróom-ñett la su ma juumul ñoom ñoo ko composé ñoo xamante ni si ni alaaji maanaam
ay xaafisu alxuraan la ñuy doon ñoo xam ni dañuy xam bu baax a baax maanaam charte yi ak yooyu noonu tey ñoom ñooy xool naka la ñuy def ba maanaam tabb ki nga xam ne moo ko wut ñaar nag la ñu gis ni ñoom ñoo taxaw pour wut Aliou Khomeini jamono ji kenn ki doomam la keneen ki doomu benn ayatollah bi nga xam ni jaaroon na fi la seen tur yi nag laa dul xaw a jàpp mais dans cette affaire là boo bëggee dégg-dégg tey les États-Unis bi nga xam ni tey moom moo soobu ci affaire bi mën naa ni jël combat bi parce que bu njëkk ba mooy bi nga xamante ni si ni alaaji Iran jekkoon na Israël gis nga lii nii lépp génne ma ci loxo Israël de parce que bi Iran jekkoo Israël ba nga xam ni doggale kese moom moo ci desoon alaaji booba la Iran warul woon a arrêté parce que dañu dem tuuti Iran jekk ko ba ñëpp xam ni jekk na ko gars yi parce que ay ceddu lañu bu ñu jekkadee rek dañuy woote waxtaan gars yi woote waxtaan waa Iran accepté bàyyi mu sedd gars yi dañuy dem defaru jiwaat dama gëm ni Trump dafa séddee ci pression wu juif yi parce que nag laa ji maison blanche juif yi dañ ko infiltré ba mu fees dell juif boo xool presque ñu ngi ci àdduna bi yëpp après mais boo gisee ni nga xamante ni si ni alaaji noonu la Iran doon bombardé Israël nga dégg su ma jumul Hitler alaaji ba Hitler naan ku xamoon ñi nga xam ne ñoom ñoo di juif yi maanaam ba mu leen di bombardé kenn du ñaan njekk wala intervention parce que benn juif nee na bu des si àdduna mën na yàq àdduna bi kooku moo xam juif yi alaaji Hitler rek moo xamoon juif yi moo tax ma ñi ki nga xam ni moom moo di Aliou Khomeini jamono jooju ñoom waa Iran bi ñu jekkoo Israël bombardé leen ba nga xamante ni si ni alaaji jekkal leen képp moom moo ci des gars yi woote leen waxtaan waruñu woon a accepté mais après ñu accepté nangu cessez le feu mais gars yi dem waxtaanaat xam naa ni certainement xambu ki nga xam ni moom mooy nu mu tuddati Trump mu séddee ci pression bi alaaji gis nga bi mu jugaatee lu ñu def seen première cible mooy Aliou Khomeini même pas 24 heures wala 48 heures gars yi wàccee ko tout de suite bi ñuy toog fii di def émission alaaji ñu naan Aliou Khomeini deenaam déewul ñu bari gëmuñu ko woon ndeke booba gars yi malheureusement wàcce nañ ba tey sax maa ngi gis ñu naan soxnaam am na soxnaam su ci ñàkk bakkanam ak doomam yoo xam ne ñàkk nañ ci bakkanam kon affaire bi dafa nekk lu complexe loo xamante ni si ni alaaji lu yàgg la benn bi ci des nag mooy guerre bi ñëw ci contexte boo xam ni faw mu metti ci waa Iran parce que xam la moo tax non seulement gis nga gars yi mois bi ñu ciblé mois de Ramadan la boo xam ni ñoom xam nañu ni julli ci dañuy woor beneen bi ci des mooy Iran sànq maa ngi koy wax ay ati at a ngi nii gars yi dañu teg ay daan ci kawam ay daan yu méttee métti yu tar maanaam Iran jekkandi wu fi jekkandi boo xamante ni si ni tey dana dugg ci guerre bu toll nii entre les États-Unis ak Israël ba pare maanaam du maanaam mu ciy génnee noonu ñu ngi leen di ñaanal tey nag ñu ngi leen di ñaanal ndam te am nañ ci yaakaar nag. parce que yàlla du faral kuy tooñ. mais booy xool ci maanaam ci lu logique rek tey jii les États-Unis fi ñu choisir ak ñoom Israël pour defe ko guerre bi ñoom dañu jàpp ni c'est le bon moment pour ñoom parce que dafa tombeek Iran ñu teg ko ay daan yu méttee métti yu yàgg yoo xamante ni si ni tey loolu dafa peser bu baax a baax iranien ay jàmbaar lañ de yàlla xam na ko laaj iranien gis nga iranien yi bu fekkunte ni teguñu leen woon benn daan jaayu ñu leen woon doole parce que li ñu dund ci xeetu injustice ci monde bi kenn xamul ni mu toll instant bi est-ce que sax yilifuñu àdduna bi mais maanaam ay at a ngi nii gars yi teg leen ay daan duñ jëndee ci ñoom duñ def lii duñ def laa ba mu bare teg ko ci seen kaw loolu yëpp terewul maanaam ñi ngi koo dékku ba pare di continuer di maanaam di liggéey ci li nga xam ne moom lañ doon liggéey léegi nag gars yi dañ ko natt ba xam ne instant bi c'est le bon moment mais ñu attaqué leen et dégg nga ko nee nañ ñu moom guide suprême bi ci benn réunion boo xam ni ñoom ak kàngam yi lañ waroon def pour waxtaan nag naka lañ def bu jublu dëgg ci guerre bi parce que gars yi dañu leen infiltrer partout seen renseignement yi gars yi seen lépp renseignement kese la parce que dañu am des renseignements généraux yu xarañ yoo xamante ni si alaaji dañ leen di jox ay informations yu wóor léegi nag bi ñu demee ba am confirmation que ni effectivement il sera là-bas après gars yi visé ko daal di koy def ni mu def daal di koy def ni ñu koy def mais n'empêche iranien yi ñi ngi riposté alaaji riposté yu tàng jër jamono ji ñuy wax ak yéen
iranien yi aussi alaaji bàyyiwuñ mu sedd de parce que ñi ngi riposte ñoom itam riposte yu tàng jër 6 militaires américains tués depuis le début de la guerre avec l'Iran te lii alaaji li tax maanaam iranien yi war a gën a ciblé militaires américains yi parce que affaire bi su yàggee ci Donald Trump lay tourné ci kaw parce que xam nga loo tax américains yi du ñu accepté ñuy rey seen ay doom ci xeexu jàmbur parce que lii ñu bari jàpp nañu ni mais xeexu Israël la Trump dugg ci même su fekkente ni de manière indirecte mën nga ni am na yeneen i kii yoo xam ni am na ci maa ngi dégg sax les États-Unis naan waa Chine ñi ngi jàppale waa Iran ci ay renseignements pour que ñu gën a mën a jékki xeex gis nga lii nii kenn ki ci gën a profité alaaji mooy waa Chine xëy na loolu day laaj benn kii après danaa ci ñëw mais waa Iran tey jii fi mu ne nii bu ñu mënta am Trump nañu ciblé seen ay militaires parce que bu yàggee waa Amérique ci boppam ñooy jóg ni Trump doy na ñoom gis nga américains yi lu leen waay wan di waxal du ñu accepté ñuy sacrifier seen ay doom ci yenn yi te gis nga ko fi mu ne nii bu njëkkoon ba 2 lañ doon xam 3 tey ñu ngi nii wax ni 6 militaires américains fàtt nañu leen depuis que ñu commencé li nga xamante ni si ni moom moo di maanaam guerre bi et loolu dafa am lu mu ci joué bu bare bare Iran aussi ñu ngi accusé Israël et les États-Unis d'avoir attaqué un site nucléaire à Natanz mu nekk xeex bi en tout cas xeex bi alaaji xeex la boo xamante ni si nii kenn ku ci nekk li nga xam ni mën nga ko yaa ngi koy def alaaji un haut responsable américain a déclaré à la chaîne de télévision qatari Al Jazeera que le nombre de blessés graves parmi les forces américaines et la suite des attaques iraniennes est passé de 5 à 18 nee nañ déjà 6 ñàkk nañ seen bakkan juróom yi ci gaañu woon dem nañu ba 18 blessés yoo xam ni am nañu ci côté ñi nga xam ne ñoom ñoo di armée américaine alaaji loolu nag pour dëgg yàlla c'est très bonne nouvelle yoo xam ni ñu ngi ñaan à ce que mu gën a multiplier gis nga tey iranien yi ñoom waajooloon nañu yëpp xamoon nañu tôt ou tard lii dina ñëw te dégg nga ñoom maanaam li ñu bëgg a amal nee nañu mooy révolution alaaji encore une fois te waajal nañ seen bopp ci fànn ni yëpp ba nga xamante ni si ni révolution bi du am lenn loo xamante ni si nii maanaam mën na ko gàllankoor mais su fekkente ni nag du yomb parce que dëgg yàlla ñim ko siqal la et Poutine nag man Poutine des fois doo comprendre parce que naka nga mën a comprendre ci jamono ci moment bu mel nii ngay seetaan sa ay alliés jéemoo def dara loolu itam man c'est incompréhensible mi ngi toog fi mu toog suñ bi jàpp njaamuram digg ko ci dara ci moment bi nga xamante ni si ni ñu ngi attaqué sa allié loolu itam des fois doo xam Poutine ban joué la nekk di joué jamono ji ni mais man li ci am solo rek mooy alaaji même su fekkente ni vraiment ñi ngi touché bu baax a baax waa Iran mais ñi ngi riposte et loolu c'est extrêmement important xoolal ak lu mënti xew na riposte bi di am rek yàlla xam na gis nga yàlla li muy bañ mooy ku yaafuus ak ku yambar ku jéemul dara mais boo jéemee dara parce que xoolal jullit réew bi jullit àdduna bi yëpp yi nga xam ne ñu ngi maasee di ñaanal waa Iran ñaan yooyu yàlla du ko neenal mais naka nga gisee pays arabes yi tamit seen taxawaay ci mbir mi yenn ci pays arabes yi waaye yenn ci pays arabes yi moom alaaji surtout waa jooju noonu xam nga benn Salman la xama ki may bañ a tudd alaaji kooku moom ñëpp xam nañ ni booy wër noonu l'islam moom alaaji ba agsi ci moom parce que lépp lu l'islam daan bañ rawatina ci dëkk bu tedd boobu alaaji ñu ngi koy def te ñoom xamuñu ni américains yi ñoom amuñu mbokk amuñu xarit te les États-Unis sànq maa ngi koy wax ñoom seen bëgg-bëgg bu antoo ñoom ñoo ñëpp boo ci toroxtaange lañ jëm parce que wax naa la ko sànq que ni ñoom lu ñu am ci stock alaaji bari na bari boo xamante ni si ni tey américains yi tey bu ñu créé woon benn crise ñoom mën nañu ko bañ a yëg te su boobaa mën na leen yàqal lu baree bari mën na yàqal maanaam boo bëggee dégg-dëgg tey les américains li ñu bëgg lenn képp la mooy menace bi nga xam ni gis nañu ko mu jëm si ci ñoom ñu fexe naka lañ koy maanaam kiiwee ba maanaam delluwaat toog fa nga xam ni fa la ñu toogoon continuer nootat adduna bi loolu nag yaakaar naa que ni vraiment
xaw ma ndax dina antu wala du antu mais sa du nekk loo xam ne lu yomb la léegi nag man réewu arabe yi moom alaaji yenn ci réewu arabe yi sax laay wax ñooñu moom man waxuma seen wax parce que am na ñoo xam ne ay vendus lañu. non instant yi boo bëggee dégg-dégg alaaji. jullit ñi nañu jàpp ci Iran man de loolu laay wax. jàpp ci waaw nañuy jàpp ci Iran te xam ni mais xam nga Sénégal tey boo bëggee itam amoo doole yeneen réew yi jullit yi bu ñu bëggee itam bëgg a def ni Iran di def amuñu doole bi Iran am c'est ce qui est malheureux. tey Iran bari na réew yu ciw li fi xajul ci ñoom ku ci songu Iran daf lay tasar la lay def léegi nag li ñu mën a def rek mooy jouer le jeu comme ni ko yenn gars yi defee pour maanaam sàmm ñoom seen ay intérêt mais man guerre bi alaaj boo bëggee dégg dëgg guerre la boo xam ni wax dëgg yàlla ku xamoon enjeu yi ci nekk dëgg alaaji di nga ñaan à ce que vraiment maanaam Iran yàlla suñu borom may ko ci ndam bu baax a baax. même démb itam gis nañ premier ministre bi muy génne ci la njëkk a door masaw waa Iran. effectivement te et puis gis nga li muy wax. ñun malheureusement ñun ñi ngi fii ci coalition Diomaye dugg na fii génne fii Ousmane Sonko laa di réew mi fi mu toll jamono ji mooy ku mën sa morom noot. mais ndax nga mën a comprendre alaaji des états souverains. benn waay bu jógee fële xëy suba rek dem faat alaaji njiitu jàmbur. ci sa bëgg-bëgg képp alaaji loolu naka nga mën a comprendre parce que am nga doole jàpp nga ne ëpp nga ko doole léegi nag ñun nous les pays africains nga xam ne déjà ñun li ñu tardé kenn xamul ni mu toll au lieu ñu focus concentré wu ci suñu réew tabax ko fexe boobu ëllëgee ñu mën a mucc ci yu mel ni alaaji ñun ñu nekk ci ay affaire personnel ay affaire jouissance affaire nguuru vraiment c'est malheur et ñun rek ndeysaan ñun moom yàlla daf ñoo nattu xam naa ni nga yàlla bu la nattoo moom nattu na la mais boo bëggee dégg yàlla daf ñoo nattu léegi nag bu la yàlla nattoo alaaji il faut que nga accepter ko xam ni ca dëgg nag yàlla nattu na la ñun ci moment bi nga xam ne dañu doon booloo nekk benn di xàccandoo di dóorandoo fexee génnee réew mi ci fi nga xam ni fi la ko ñiy bàyyi jël suñu ay divergence ñu tegee ko de côté pour liggéey ci lii ni alaaji ñun ñu nekk ci ay futilité yu kenn xamul lan la mais Ousmane Sonko loolu képp la rappelé démb que ni malheureusement nous les Sénégalais te li ci gën a métti ñu ngi nar a pertaat benn 5 ans boo xam ne alaaji dafay dolli kuwaat mën naa ci 65 ans yi nga xam jëloon nañu ko perte ba pare et c'est malheureux léegi nag Sénégalais yi la ñu xam ni takku liggéey lu mu la mënta may mënu la ko xañ alaaji suñu réew bii kenn du dikk di ñu ko defaral te bu ko kenn yaakaar ci kenn gis nga ñii nii alaaj ñoom nu ñuy def bay continuer yilif àdduna bi ngay nekk ci ndóol ñu lay yilif di lay yërëm alaaji ñoom ci loolu la ñu nekk mais jamais ñu nekk ci loo xamante ni si nii lu maanaam lu amal maanaam tey seen réew yi njariñ la et loolu yaakaar naa que ni responsable saoudien sur Al Jazeera la défense américaine est centrée sur Israël sans se soucier de la défense des États arabes du Golfe qui abritent pourtant nombre de ses bases militaires. Les pays arabes du Golfe commencent enfin à comprendre que les bases qu'ils hébergent ne sont rien de plus qu'un système de raquettes et une plaque tournante du renseignement xalaas mos wallaay bala ngeen a nu mu tuddati sax alaaji fekk c'est trop tard et c'est vraiment dommage. L'Iran dit avoir visé le bureau de Netanyahou yàlla nañ ko dal alaaji wallaay yàlla nañ ko dal gis nga pays golfe yi ni alaaji ñoom bala ñoo xam ni wala bala ñuy comprendre que ni gars yi dañ leen doon exploiter fekk c'est trop tard et c'est vraiment dommage pour ñoom moo tax fi mu ne nii da nga leen di bàyyi rek ñuy tañax mais gis ngeen alaaji Netanyahou bii nii man waxuma la sax Netanyahou kese mais alaaji juif ci boppam moo baaxul ci kaw suuf si
yàlla mi leen fi bàyyi nag xam na li tax mu bàyyi leen fi mais alaaji juif boo bëggee dégg-dégg juif ci boppam moo baaxul ci kaw suuf si dañ koy yàq yàlla gis nga yàlla xam na ko iranien yi tey pour man instant bi seen combat yépp moo war a nekk maanaam ñu éliminer Netanyahu bi ni ñu éliminer xam nga Trump moom dëgg yàlla pour nga jot ci moom Maison Blanche moom alaaj ndax yàlla moo leen ko may nag mais ñi ngi ñaan aussi que ni yàlla na suñu borom itam mayee noonu Iran ay jumtuwaay yoo xam ni itam danañu mën a riposter kem wala lu gën a ëpp sax yi leen américains yi ci teg mais Netanyahu bi parce que maa ngi koy gis mu doon dem di visiter ji ay yenn ci sites yoo xam ni ay bombardement yu grave dafa am foofu la ca Israël mais gars yi pour man seen cible jamono ji moo war a nekk Netanyahu ah oui Netanyahu ci boppam moo war a nekk seen cible jamono ji nag mais laaj yi ni ñu wàccee jiitu suprême bii noonu la ñu war a wàccee Netanyahu pour man loolu leer laa lay wax ni ñu wàccee jiitu suprême bi pour man noonu la ñu war a wàccee Netanyahu léegi